abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di leen baal di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu boole ñu baal di am mbégte di fas yéene ondati ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war soxal ñenn ñi. mbokk yi secret bi day dox ci wàllu yokku taar mooy rafetaay wala la beauté. kon ndeke am na secret bu yokku taar waaw ci mbaaxu yàlla. mbokk yi secret bi day ànd ak li ñuy tuddee tusngal nag yàlla dogal na dagan na ci góor dagan na ci jigéen waaw te am na ay asraar rabbaaniye yu ama am doole moom tusngal ci wàllu yokku cofeel. waaw am na itam benn énergie bu naturel ci wàllu leer. waaw bu ko defee su fekkee daal nit ki dafa bëgg yàlla defal ko leer goo xam ne day taaru lool ci bëti nit ñi. waaw dinaa dégg nag sama gaay yi boroom lasaraar yi di faral di wax ne am na kilifa yu bari buñ amee gàmmu wala màggal wala yenn cérémonie yi dañuy jëfandikoo benn secret bu nga xam ne buñ nee tëll ci mbooloo mi dañuy tiit ndax taar bi ñuy àndal mbooloo mi dañuy mel ne lu tàggoog seen sago. ma ne yéen daal ay jàmbaar ngeen yéen ñi am xam-xam boobu waaye daal day mel ne lii budul mooma itam xaw nañoo nuroo daal day yokku taar. waaw nga xam ne su ko jigéen jëfandikoo tabaarakallahu dana taaru lool ci kanamu ki koy bëgg si. bëgg gu dagan nag di ko ngoro si ngir bu yàlla sottalee seeni pexe ñu ànd bu dagan. jigéen wala góor gi nga xam ne dafa bëgg fu mu ngoro ñu nangul ko bu demee di ngoro as ndaw yàlla may ko mu taaru lool nekk ku attirant ci kanamu ndaw si. nu muy def day tusngalu maanaam day jël tusngal bi yooyu ñuy diw ci mbari bët yi ci xef yi loolu la ñu tuddee tusngal. am nañu ko fonk ci tamxarit booy tusngalu ngay waxaale aaya bii muy sibghatallah wa man axsanu min allahi sibgha wa naxnu lahu caabidun. sibghatallahi wa man axsanu min allahi sibghatan wa naxnu lahu caabiduna. moom ngay wax ba mat 11 fois muy fukki yoon ak benn 11 fois fukki yoon ak benn. bu fukki yoon yi ak benn matee nga daal di bàyyi tusngal bi daal di tëj. ma baamtuwaat ko kon daal ku bëgg yàlla defal ko leer goo xam ne bu dee jigéen la góor gum jàkkaar lool fekk góor gi da koy ngoro si nag yàlla da koy may taar mu rafet lool ci kanamu góor gi. wala bu dee góor la jigéen gu muy ngoro ji yàlla da koy may taar mu rafet lool ci kanamu jigéen gi. day tusngalu rek buy tusngalu en même temps muy waxaale sibghatallahi wa man ahsanu min allahi sibgha wa nahnu lahu aabidun. di ko wax di tusngalu tey wàññi yoon yi mu koy wax nombre de fois yi. bu demee ba mat 11 rek muy fukk ak benn mu daal di xam ne mat na. mbokk yi may fàttali la ma daan wax muy nañu bàyyi xel di ubbee a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim di tëjee allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wala beneen siira bu ñu man wala mujj bu ñu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo jàngeen jëf wassalaam.